xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Scandale sexuel ca Thiès ab plainte ngir chantage loolu di référé nag ab affaire bu mujjee garaaw lool li nga xam ne nag daal ci départ bi ab simple plainte la woon rek pour chantage daan nañ mujjee nekk beneen affaire bu gën a garaaw lool ca Daaru Salaam ca ville bu Thiès bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne daan nañ ko jëlee ci l'Observateur. enquête bi nag daan nañ koy def kon ca commissariat du premier arrondissement plus daal koy élargir ba ci brigade nationale bi jëm ci wàllum stupéfiant maanaam comme ñi nga xam ne ñoo yor wàllum sinébar yeeg yu ni mel. loolu kon nag daal day tax kon ñu daal di jàpp ki nga xam ne moo di PD Ndaw di ab tailleur bu am 43 ans mbir mi nag mi ngi démarré ginnaaw ab plainte boo xam ni ab tailleur ci boppam moom moo ko daal di def kooki di wéy turu AS moom mi nag mi ngi accusé suspect bi nag daal ni da doon menacé ngir diviser ay contenu intime yoo xam ne moom plaignant bi moom moo ko daal di am. waaye bi mu expliqué avoir entretenu une relation avec lui ginnaaw ba mu daal di gis ni kon doon na ko filmer ci loo xam ni du ak àndu ci daal maanaam di ko filmer à son insu ba tey ci loolu yi nag daal ginnaaw bi nga xamee ni nee na dafa doon jox ab boisson boo xam ne bu ko naan daal dafay nekk ci ay nelaw yu xóot ci la koy defee li mu koy def ginnaaw bi mu porté plainte nag daal bi ñu demee ci kër ki nga xam ni moom mooy waajoojee fekk nañ fa nag ay caméra yoo xam ne dafa fa defoon ngir nag doon jigéen ñi mu doon si xam leen di jël ñu fekk fa ay vidéo yu bari lool waaye dañ faa fekk 40 grammes ci ab drogue boo xam ne nag daal drogue dure la loolu kon moo tax moom mise en cause bi ñu koy toppee collecte et menace de division des données personnelles et atteinte à la pudeur waaye tamit bokk na ci détention des drogues dures loolu yi lañ koy toppee. Matam ab étudiant moo ñàkk bakkanam ginnaaw boo xamee ne dafa yow boppam ci ak garab un drame s'est produit à Goudougé Doyetébé la dëkk bi daal tudd ci département bu Matam waaye tamit nekk ci commune bu Dabia kooki Djibi Hamidi Dia lañ koy wax muy ab étudiant bu am 30 ans moom mii nag daal daan nay jeexal ak dundam bu ñu sukkandikoo ci première information yi nga xam ñu ngi ko jëlee ci seen web néewam nag daan nañ koy fekk kon ci suba gi ay élèves yi nekk ci collège bu Goudoudé ñoom ñoo ko daal di fekk loolu nag daal di émotion bu métti lool ci li nga xam ne moo di communauté éducative boobee ak habitants yi dëkk ca village boobee. alerte à brigade de gendarmerie des Agnam s'est rendu sur les lieux pour procéder au constat. Une enquête a été ouverte afin de déterminer les circonstances exactes de ces drames.